Mon message c'est simple, je voulais juste dire que je suis resté sensible à ce que am nañ kilifa boo xamante ni perdre nañ ko si biir dëkk su clash bi ñëwee benn événement xew ma bàyyi mu sedd pour événement bi jàll juste un peu parce que vraiment suñu kilifa la mais beneen bi mooy que dama bëgg juste vous dire que ni seex ngeen ko koo xamante ni du jeex di wax fan si que ni xaar leen Akhlou Brick incha allah. so maa ngi shout out aussi bu baax a baax di nuyu gars yi nga xamante ni ñoo si gën a jàpp di shout out suñu staff nalawul parce que clash moo mel noonu boo dee clash gars yi dañ ciy nekk di ci booster bu baax a baax mais di leen jox dig sedd aara bàyyiwul ku ko topp di nga naan meew waaw buñ xamoon ni aara bàyyiwul ku ko topp di nga naan meew. Dégg nga.